أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل أبدغ في كيفية قضاء ما ci melaw fay la nga xam ne faata raw na xalfal imaam yi ci gannaaw ilimaan dog bi da ci wax boo dikkee ànd ak kenn mu lay jiite ak julli fekk nag am lu la rawe bu sëlmalee noo war a faye loolee mu la rawe ba tey ci lay waxaale julli gu ne waxtoom fan la tàmbalee ak fan la yam aw jëkk waralal xalal ma amoom ci maa moom añ yaqdiya mu fay maa la nga xam ne xadd faatahoo raw na ko xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima jot jiitaleef na ko mu ne nag su amee ku lay jiite da nga ñëw fekk am lum julli ba noppi rawe la ko bu sëlmalee da ngay fay loola waaye du sëlmal rek yow itam nga daal di sëlmal asubhu suba waxtuhaa waxtoom la dal ahbaar yi fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaay ba ca set ga bu dee ci yoonu Maalik waxtu julli bu ne dañ koy def ñaari xaaj bu jëkk bi moo tudd muxtaar nga xam ne soo amul benn ngant war nga caa julli balaa jeex boo ko bàyyee ba mu jeex julli woo ci te amoon benn ngant da nga yenu bàkkaar bu diis a diis xaaj ñaareel ba moo tudd ab darooriyu bàyyi ko ci ab daroratu bi firi lor maanaam ñu amee ngant amee ay lor ñooy julli ca xaaj ñaareel boobee nga xam ne ñoom duñu am bàkkaar ci yeexe ga ñu yeexe ba àgg ca xaaj boobee julli suba waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo foofu la muxtaaram tàmbalee muxtaar maa ngi yem ci bu bëggee seet ba nga xamee ne boo séenee kanamu nit te muurul kanamam nga daal di koy xàmmee ne kii kat diw la foofu la muxtaar ma yem daroor yi nag tàmbalee foofa ba catu jant bi génn bu catu jant bi génnee rek waxtu suba léppam jeex na ku julleegul ba booba fay bor moo des waaye waxtoom dara des tu ca te in ya futka ndem raw na la rakxatun benn rakka min haa ci suba fokum jógal di xëy di takk biirin ci lul kàbbar idan boobee waji te nga dikke bi ummi kitaabi rabbika ci ndawi téereb sa boroom wa suuratin aku saar maha jahrin ànd ak biral wala taqunut te bul xunóotaat isama waqaxa ndem tàbbi woon na mooy ndem amoon na rek suba moom ñaar rakk dong la benn képp leen ci mën a rawee bu la ci rawee ñaar moom fekki woo ci dara mu ne kon nag suba boo dikkee fekk ilimaan rawee la rakk bu jëkk ba nga fekkee bu ñaareelam kon bu ilimaan salmalee boo jógee ba taxaw da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha bul wax allahu akbar da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng rek fatiha boo noppee teg caw saar te biral ko ndegam nag fekke woon nga ràkkam ñaareel te fekke woon nga xunóot ja boole ca bu aajoo ràkk bi ngay fayee nga di ci xunóot bu fekkee ne nag ràkkam ñaareel ba fekk nga ko jàpp ci moom yi waaye fekkewul xunóot ja kon ràkk bu jëkk bii ngay fayee na nga ci xunóot muy sa xunóot yow kon loolu mooy suba benn rakk rek moo la ci mën a raw te bu la ci rawee noonu ngay def wa waqtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbale rëccug jant li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay ba duna nukkurin ci dul weddi muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee yaa ngi koy xàmmee ci ker yi nga xam ne boo xëyee day féete soowu day wàññiku rek di wàññiku ba yàgg nag mu ne tekk wàññikootut ba mu ne tekk wàññikootut mën naa am ker ga jeex tàkk mën naa am itam mu des waaye ba mu ne tekk rek tegtal la ci ne jant bi rëcc na du tax nag ñu julli tisbaar fa saasa bu fekkee ne ker ga dafa jeexoon tàkk dañuy bàyyi ba ker sosuwaat ba def lu mel ni askeppaar ñu door a julli tisbaar su fekkee ne itam ker ga desoon na dañuy bàyyi ba ker ga jëllarbiku ba def askeppaar ñu door a julli foofu nag fa la muxtaarum tisbaar tàmbalee dana dem ba
soo nattee takk ndeer bi mu gudde ne boroom takk ndeer ba. nit moom ab taxawaayam daañu ko tollooleeg ñeenti xasa bi boppam wala juróom-ñaari ndëggul boppam kenn ku ne daal bu nattee ñeenti xasa bi boppam mooy tolloo ko taxawaayam mbaa nga ne bu nattee juróom-ñaari ndëggul boppam mooy tolloo ko taxawaayam. kon nag waxtu wa tisbaar jote woon boo gisee takk ndeer ba yokkoo yokku ba guddi ni boroom takk ndeer bi ne bu dee yow la yokku ca takk ndeer ba gannaaw ba tisbaar jotee mat na sa ñeenti xasab xamal ne kon foofa la moxtaarum tisbaar yem. takkusaan nag mooy tàmbalee foofee. daroor yu tisbaar nag foofu nga ne fi la moxtaaram yem fi la ak daroor yi ci tisbaar di tàmbalee yéewee nag ba jant bi bëgg a so. jant bi bëgg a so ba nga xam ne genn julli moo ci xaj la ca des dañ koy moomale takkusaan ba mujj te bàyyi tisbaar ne moom boo àggee ci daroor yu takkusaan moo ko tisbaar mii ñoo koy ànd nag wéy rek wuti jant bay so. fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min haa tisbaar faqum jógal bi xayri takk biirin ci dul kàbbar wa ji te nga dikke bi xayri ummin ci ngën ji ndey wa suuratin aku saar siran ci yalu wajlis te nga toog ba adaxaa ci gannaawam way ta shahat te nga taaya way tu sallim te nga sëlmal tan fus kon nga sell. tisbaar bu la ca rawee benn rakk xam ne kon fekk nga ñett kon bu jëkk ba lay doon. kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha aku saar te yàlla ko boole ci ndax tisbaar kenn du ko wax ca kaw. sa rakka boobu jeexee rek nga toog taayi sëlmal mu daal di mat. da nga dégg ba taayi nag ba ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw duñ wax allahu akbar léeg-léeg itam nga dégg waxal allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha ak saar. waaye takk-takk bi mooy su fekkee la nga fekkee jullit ilimaan ñaar rakk dong la ëpp ko yéesu ko du benn du ñett mooy la nga am ci julleem daal du benn du ñett ñaar rek la. kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. nga dolli ca bu fekkee ne la nga fekk jullit ilimaan matul sax benn rakk bu mujj ba ca nga ñëw te fekkee woo jàpp ci wóom ya kooku itam bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. bu fekkee nag la nga fekk jullit ilimaan day benn matul ñaar wala day ñett nga xam ne ëpp na ñaar kon bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha. mel ni bii nga toll ci tisbaar bu la rawee benn fekk nga ci ñett kon bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar ngay jekki-jekki tàmbalee jàng rek fatiha. baa nga yeesu woon ci suba it xam nga benn rek moo la ci mën a raw te bu la ci benn rawee benn képp nga ca fekkee moo tax mu waxoon la ne la bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw moom it doo wax allahu akbar. waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min haa ci tisbaar rakxataani ñaari rakk foxum jógal wa kabir te nga kàbbar wattu te nga jàng umma zin xisaani ndewi boroom rafet ya mooy ndewi alquran rek muy fatiha. wa suuratan aku saar siran ci yalu wala tajliste bu toog idan boobee ba li fi nekk ji dikkeel bi raabi xatiha ci rakkab ñeenteelam ba li tam fu sa ngir nga wéy. tisbaar bu la ci ñaar rawee kon ñaar nga ca fekkee ndegam ñaar nga fekke nag bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. rakk boobu nga taxaw ñetteel la ci yow waaye da nga ciy jàng fatiha ku saar te yàllu ko ndax moo tolloog ba ilimaan njëkk a julli. rakk boobu ñetteel la ci yow buy fa toog ba rakk boobu jeexee da ngay jóg teg ca beneen mi sab ñeenteel da nga jàng ca fatiha ku saar te yelu ko ndax ñeenteel la ci yow waaye ñaareel la woon ci ilimaan te rakk bu ne boo koy fay la ci ilimaan jàngoon moom nga ciy jàng. bu dee fatiha kese la ci jàngoon
bokoy fay mu rakk bobu fatiha kesse nga cey jang bu dee rakk boo xam ne ba ci ilimaan tolloo da caa jàngoon fatiha ku saar yow itam boo koy fay da nga ciy jàng fatiha ku saar foo xam ne it ba mu fa tolloo dafa doon birul wax ca kaw boo koy fay yow it da ngay wax ca kaw fu mu doon yelu it boo fa tolloo yow it da ngay yelu waxay suma faatat foofi xam ne raw na salaasu rakkahaati ñetti rakka min haa ci tisbaar foxum jógal bi xëyri takk biirin ci lu kabar wa aat te nga dikke fatihatan fatiha wa suratan akusar shiran ci yelu ta ummo dang ko jublu wal tajli sanna te nga tok ga tashahudin ngay borom taaya ga bobu xal la mbir mu ngay borom taaya waxum te nga jóg waji te nga dikke bi rakhatin ci abraka bi ummi zikri ci ngay alquran moy fatiha wa suratan akusar bila julusin ci lu ab jotaay yajri bob dana xew bob dana daw waye moy bob dana xew suma taati top da nga dikke bi rek xatin ci abraka bi ummihi ci fatiham ja ba nga ne ci ndawam ja faqat dong mu siran nga aji yalu ko koku xal la fal qada fayga saqata aratna hanka wulis la hanka bayiko ci yow tistar nak bu la ci ñett rak rawé nga xamne kon ben rek nga ci fekke bu iman salmalé ba nga jog ba taxaw kon li nga fekk ci jullem ben la matul ñaar kon bo taxawé do wax allah akbar da ngay jekki jekki tambalé jang fatiha say bo japp nak ne rak bobu nga taxaw yow ñaarel la ci yow waye mo doonon ba iliman jekk julli te fekki woko kon nga jang ca fatiha ku sar te yalu ko te nak rak bobu jexé nga tok fofu taaya ndax yow ñaarel la ci yow bi jekk li won ci iliman waye yow da nga fekk ben ak iliman bo julli waté ben tek ci muy ñaar nak da ngay tok fofu taaya digg ndax boy fay la iliman ray won do set ni fi togon na fi da fi tok wala fi togu fi won may duma fi tok dedet ci walu togay mom da ngay xer rek tepp fo xamne ñaarel la ci yow da ngay tok fofu taaya digg doore jall do set iliman togon na fi ba togu fi won bo toge fofu taaya bu jogat rak bi nga taxaw ñettel la ci yow waye du te nga jang ci fatiha ku sar te yalu ko ndax xam nga mo doonu ñaarelu iliman rak bu ne lam jango nga ci jang motax ngay jang fatiha ku sar te yalu ko ci rak bobu nga taxaw muy sab ñettel rak bobu jexé da nga ci susale ba ci sus muy sarakap ñentel nga jang ci fatiha kesse nga xamni mo mucc sa julli waye mo doonon ñettel rakab iliman yow na la sopp ko sa ñentel nga jang ci fatiha kesse te yalu ko so defé non rek da ngay noppi ci nañuy fayé tisbar wa waqtu hasrina waqtu sunu takusan in jala feñna min tamamil qamati tambale ci matuk taxaway ba al ula ba jëk ila waqti sifidarin ba ci waxtu geluk suuf gel moy xawa xong muxtarum takusan lay wax ne ma nga tambale fa muxtarum tisbar yemon da nga ne won muxtar tisbar mi ngi yemon ci so demé dem ba nga xamé ne len lu ne ak kat nderam dem na ba tolok mom ab guddaay dañ wax fofu ñu waxon nak fa la muxtarum tisbar yam fa la muxtarum takusan mom tambalé muxtar takusan bu tambalé fofu day dema dem ba nga xamé ne takusan suufu jotna nga xamné bo xolé naaj bi wéxatut mom naaj bi na wéxé won ci digg bëccëg légui takusan suuf jotna kër yi jappalo bo xolé suuf si xawa xongu lolou lañu tuddé isfirar gel fofu la muxtarum takusan yam la nexé tam nga né so démé dem ba dem bu jëlé ak tak nderam ñaar ci nako ab guddaay lolou nga xamné mo dess ci kër ga bi tisba bi jot mom lañu tuddé jullu zawal lolé nak boy nattu tak ndeer ba xam gudd na ne boromam deet mbaa ñaar ci na borom tak ndeer dem deet na keppaar sa tollu woon doo ko konte waale doo ko wàññi waale foofu la muxtaarum takkusaan yam li ñuy wax daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi so
nga xam ne tisbaar takkusaan ñooy ànd daroor yi ba jant bi so mbaa nga ne buñ tolloo ci jant yi bëgg a so ba mu des loo xam ne genn jullee ci xaj dañ koy moomale takkusaan bi nga xam ne moo mujj lii lépp nag wax yi mu leeral la ngir ñuy jàng téer yi rek waaye waxtu julli moom léegi yàlla def na ci xéewal lool foo toll ci àdduna bi rek mën ngaa am at mi yépp bis bu ne waxtu julli yi mu ràññi ko fi yow nga xam ne da nga xam ne waxtu sàngam laay julli sàngam waxtoom mi ngi tàmbalee ci nàngam yem ci nàngam loolu moom ak jàppandal la lool ci suñ jamono ji lu toll wal xasru takkusaan fil qadaay ca fay ga mislu zuhri kem tisbaar la xarfan mbir muy araf di xarfin ci araf xinda kulli xibrin fa jépp fóore xarfan bi xarfin mooy ñoo yemoo képp rek takkusaan lay wax ne bu la ci ilimaan rawe woon benn rakka mook na nga woon tisbaar ñoo yemoo ba rawe woon ñaar mbaa ñett itam lépp rek ni nga ko waxe woon tisbaar ñoo yemoo amuñu genn wuute wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee soxog jant ila maxibi shafaqi ba ca fàdduk shafaq al muhazzabi sa di suñu sellal muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bi jant bi soxee bu la wóoree jant bi sona rek waxtu timis foofu la tàmbalee dana dema dem nag ba xong-xong yi nga xam ne mooy des ba jant bi soxee woon raaf xong-xong yooyu ñu tudd shafaq bu ñu demee ba raaf ba gisatoo leen nag foofu la muxtaarum timis yem daroor yoom tàmbalee foofu nag ba fajar fenk mbaa nga ne suñ demee fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu dañ koy moomale gee ndax na tisbaar takkusaan àndi woon daroor yi ba jant ba so noonu la timis ak gee di bokkee daroor yi fañ tasee ànd ko ba fajar fenk waaye moom itam nag su fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa nga moomale ko gee rek bàyyi timis te in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa ci timis waxum jógal mu kabbiran mbir mu koy aji kàbbar wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ak ndey téereb sa boroom alkarimi ka aji tedd al akrami ka gën a tedd tafus kon nga tuufu mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom al mukarrimi kay aji terale timis bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñaar ndegam ñaar nga fekk julli ilimaan nag su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng rakk boobee nag nga ci jàng fatiha ak saar te biral ko ñetteel la ci yow sax ndax fekk nga ñaar ak ilimaan waaye rakk bu ne la ca ilimaan jàngoon rek moom nga ciy jàng te rakk bu jëkkale woon ca ilimaan da caa jàngoon fatiha ak saar te biral leen kon yow it da nga cay jàng fatiha ak saar te biral leen ba rakk boobu jeexee nga taayu sëlmal waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min ha ci moom timis rakk xataani ñaari rakk foxum jógal bi si wat takbiiri ci lu dul kabar bila tawaanin ci lu dul yeex wal taqra te nga jàng al fatihata fatiha al muxawamata kadi kuñ màggal zarfal xulumi kay ndabal xam-xam ya wal munaa ak mébét ya al mukarramata kadi kuñ teral wa suuratan aku saar bil jahri ànd ak biral wat tashahudi ak taaya wa ji te nga dikke bi misli saa ci kem lii wa sallim te nga sëlmal tuhmad kon def na la sant timis nag bu la ci ñaar rakk rawee kon benn nga ca fekk muy bu mujj ba su limaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko nga xam ne moo doonoon rakk ba ilimaan njëkk a julli bu rakk boobu jeexee nag da ngay toog foofu taaye digg ndax ndegam fekke woon nga benn ilimaan fayaat nga benn teg ci ab ñaareel la da ngay toog foofu taaye doo seet ne ilimaan toogu fa woon ndax ilimaan moom daa fekk loolu doon rakkaam bu njëkk yow nag sopp ko na sab ñaareel ngay toog foofu taaye kon bu rakk boobu jeexee boo jógee nag rakk ba nga taxawaat ab ñetteel la ci yow waaye da nga cay jàng fatiha ak saar ba tey te biral ko ndax moo doonoon rakkab ñaareelu ilimaan yow nag la sopp ko sam ñetteel rek
la ci ilimaan jàngul nga cay jàng muy fatiha ak saar te biral ko ba rakka boobu jeexee nga toog taayu sulmal loolu nag mën nga koo jàng nii ba noppi fàtte ko bañ koo def ndax dangaa miin ñaar rakka yi nga xam ne leen di biral muy rakka ba jëkk ci timis ak ba jëkk ci gee dangaa miin sësale leen door a toog taaya léegi nag bul fàtte ne foofu moom dagam benn rakka bu mujj ba nga fekke ci timis boo jógee ba julli benn rakka teg ci muy ñaar dangay toog foofa taaya door a jóg nag indi rakkam ñetteel ba jàng ca fatiha ak saar te biral ko te bu rakka boobu jeexee nga taaya nag sëlmal amal xishaaw ndaal gee fa awwaluha njëlbeenam maxiibu shafaqi mooy fàddu shafaq xatxan ci lu dog xalal muttafaxi ci la ñu dëppoo li sulusi ba ca sulus ba al awali ba aji jëkk min gaakal maxiibi tàmbalee ci googee fàddu muxtaaruha muxtaaram ma yaxtaaruhu dana ko tànn kullu la bi bin jëpp aji xellu gee moom nee na muxtaaram mi ngi tàmbalee ci fa muxtaaram timis yemoon timis muxtaaram daa yemoon ci bu xong-xong yooyee raafee xong-xong yi nga xam mooy des dangaa bu jant bi soyee bu raafee fi la timis yemoon foofu nag fa la muxtaarum gee moom tàmbalee dana dema dem nag ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj benn xaaj bu jëkk ba war a jeex guddi gi dañ koy tàmbalee ci fi jant bi soyee ak fa fajar di fenke boo nee soo jant bi léegi soweetut 7h20 nga ne itam fi ñu noddi suba soweetut juróom-benni waxtu diggante bi boo ko defee ñetti xaaj fu xaaj bu jëkk ba yem rek xamal ne fa la muxtaarum gee yem daroor yi tàmbalee foofee nag yooyu ba fajar fenk dañoo waxoon nag ne muxtaar ak daroor yi mat nay xàmmee ndax soo amul ngànt war ngaa julli ca muxtaar ma balaa jeex su fekkee ne dangaa yéexe ba muxtaar mu jeex nga door a julli ci daroor yi te amoon benn ngànt danga amee bakkaar bu rëy rëy su fekkee ngànt moo tax nag julliwoo ca waxtu muxtaar ma dem ba ca daroor yi nga door a julli moom doo ca am bakkaar fa ñu fukka ndeem raw na la rek xatun benn rakk min xaa ci gee foxum jógal wala tukkabir te bul kabar umma na nga jublu umma zikrillaahi ndey alquraan yàlla ji wa suuratan aku saar jaxaran ci biral wajlis te nga toog baadaha ci gannaawam wal ta tashahhad te nga taaya wal tu sallim te nga sëlmal te kis kon nga ñaaw gee nag bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñett kon bu ilimaan sëlmalee bëgg a jóg ba taxaw ba wax allahu akbar ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha teg ca saar te biral leen ndax moo doonoon rakk ba ilimaan njëkk julli te fekki woo ko su rakka boobu jeexee rek nga toog taayu sëlmal ndax benn rek la ñu ci raw woon wa in yafut ka ndeem raw na la rak xataaxaa ñaari rakkaam ña fal taqum na nga jóg mu kabbiran birum ngay aji kabbar wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar te ummu oo da nga ko jublu min baax di ummi zikri ci gannaaw ndey alquran wal jëloo su jotaay ba baynahuma ci seen diggante man a axoo tere na ko ar raisu kilifa ga li kaw ni xaa ngirum nekkam taalisatan di rakkab ñetteel gee bu la ci ñaar rakk rawee kon fekke nga ci ñaar rek yem ca kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha su ko defee nag boo jàngee fatiha da nga koy biral mook saar wa bu rakk boobu jeexee nag bul toog foofa ndax ñetteelee doon ci yow ne ko fekkee woon nga ñaar boo fayee benn teg ca day nekk ñett ci yow da nga daal jógaat teg ca beneen boo xam ne moom it da nga cay jàng fatiha ak saar te biral leen muy sab ñeenteel nag bu rakk boobu jeexee foofu ngay taayaa sëlmal waxay suma yafut ko foofu xam ne raw na la min xaa ci moom gee baadama xadd sallama ci gannaaw ba ilimaan sëlmalee talaasu rakk xaati ñetti rakk foqum jógal bil ummi ànd ak fatiha wa suuratin aku saar wajhar huma te nga biral leen ñoom ñaar daa fahmin ngay boroomuk dégg daa fahmin ji xaal la man nga ne mbir mu ngay boroomuk dégg min xëyri takk birin ci lu kàbbar xubóoli ca bu jëkk wax xudan na nga jekki wa aati te nga dikke tashahudan taaya baax da jalsatin ci gannaaw ab jataay waxum jógaatal baadu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rakxatin ci ab rakka
bi ummi kitaabina ci ndey sunu téere bi wa suurat aku saar xum jógal laata umma bul jublu li jël sati ñi ab jataay wajaxar te nga biral waxum te nga jóg baatu ci gannaaw ba waji te nga dikkee bi rakxatin ci ab rakka bi ummi ci fatiha siran ci yelu taxruj kon nga génn ca fay ga su fekkee ne gee ñett rakka moo la ci raw kon yow rakka bu mujj nga fekkee bu ilimaan sëlmalee da ngay njëkk fay rakk ba nga xam ne moom la njëkk rawe te boobu da caa jàngoon fatiha ak saar te biral ko yow itam nga def noonu waaye nag bu ilimaan sëlmalee kat ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar ndax ndegam ñett rakk moo la raw benn rek nga ca fekke woon kon nag am julli ilimaan benn rakk la kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko bu rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya ndax loolu mooy doon sab ñaareel te nga fekke woon nga benn nag moom boo ci tegaatee benn rek mu doon ñaar ci yow boo taayee nag taaya digg bu jóg ba taxaw rakk ba ngay taxaw day nekk ñetteel ci yow waaye du tee nga jàng ca fatiha ak saar te biral boole ca ndax moo doonoon ñaareelu rakk ab ilimaan yow la soppi ko sab ñetteel waaye bu dee ci ilimaan ñaareel la woon kon nag da nga ciy jàng fatiha ak saar te biral ko te rakk boobu jeexee kat bu toog foofu ilimaan toogoon na fa ndax daa doonoon ñaareelam yow nag ñetteel la ci yow da ngay jóg rek indiwaat ab rakk boo xam ne fatiha kese lay am tey da nga koy yelu ko defee mu doon sab ñeenteel tombeeg nag doonoon ñetteelu ilimaan noonu la ñuy fayee waalam xamal bi ànnal fuqaha ci naka way dégg yi fiq saw waru melal nañu idraaka rakxatin jotub rakka xalaamaa ci kaw la nga xam ne xarraroo saxal nañu ko bi an yu makki na ci bu dëgëralee zuq ci daayin boroom ak roy al yedday ni yaari loxo ya min rukbatayhi ci ñaari bëti woomam ma imaamin ànd ak ilimaan muqtadan di juñu roy amal lësi ndaal ka nga xam ne la ngay jit amut ak tamkiina dëgëral ga fa laysa mudrikan du aji jot laxaañeel ràkk ba yaqinan ci lu wóor day wax ñi nga xam ne moom ngay xamee ne booba ràkk bokk nga ca ba danga ko wàññiwaale ci sa julli am doo ko wàññiwaale ci sa julli mu ne daal su fekkee ne ilimaan ba muy jàpp ci wóomam ànd nga ak moom jàpp ci sa wóom bu dëgër rek booba ràkk da nga ko wàññiwaale ci sa julli ñàkk gaa fekkee taxawaay ba ak njàng ma du ca dara kon ku fekkee jàpp ci wóom yi rek ànd ak ilimaan jàpp ci wóom yi bu dëgër rek booba ràkk na ko wàññiwaale ku fekkiwul loolu nag booba ràkk bu mu ko wàññiwaale waqul waxal li ma ñeel ka nga xam ne adraka jot na imaamahoo ilimaanam fii tashahudin ci biir taaya ne ko xum jógal wa bu tadi te nga tàmbali salaataka sub julli su fekkee nag ràkka bu mujj ba ca nga fekk ilimaan te it ba mu jàpp ci wóom yi moom fekkiwoo ko gannaaw ba nga ñëw nit nga ñëw fekk muy taaya ju mujj ja kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo liqaamaat waaye da nga wax allahu akbar ndax dañoo waxoon ca takk-takk ba ne julli ilimaan boo ca fekkee ñaari rakka dong nga xam ne mat ñett tey du benn kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg bay fay da ngay wax allahu akbar da ngay cay dolli bii nag mooy bu fekkee ne ak julleem fekkiwoo ci lu mat ab rakka nit ci taaya ji mujj rek nga ñëwee bu sëlmalee xamal ne tàmbali nga ba noppi bul taxaw di liqaamaat di wàcc la nga amoon ak moom da ngay wax rek allahu akbar daal tegal say ràkkee julli nag na mu tegaloo ku mel nii nga xam ne daa fekk ilimaan ci taaya ju mujj ja bu ilimaan sëlmalee ba mu jóg ba taxaw na ko wóor ni kat bu doon julli moom dong na ay rakkaam di tegaloo rek ba tey noona lay tegaloo ràkk bu ne itam bu doon julli moom dong lam cay jàng la cay jàng amul daal lu cay soppi ko bu ilimaan sëlmalee daal ba mu jóg ba wax allahu akbar daal day tegale rakkaam rek na ay rakkee daan tegaloo amul genn soppi ko bala nuy génn lu aju ci fiq nu fàttalee ne julleeg néew
fardu kifaaya la maanaam bu ci ñenn ñi taxawee rek ñenn ña mën nañoo toog seen jaan wàcc na ko ñëpp bokki bàyyi ñëpp bokk am bakkaar waaye nag dañ ko yemaleeg naafile ci waxtu ñu siba naafile sib ko ca waxtu ñu araamal ku ca julli naafile araamal ca ku jullee néew la ca mata xàmmee nag mooy gannaaw takkusaan sib nañu naafila waaye nag maye nañ gannaaw takkusaan ku julli ab néew la dale fa takkusaan jotee ba muxtaaram di jeex muxtaaram takkusaan waxoon na ne mi ngi jeexee ci bu takkusaan suuf jotee ba naaj wi xaw a xong ker yi jàppaloo li fi ñuy àgg foofu gannaaw takkusaan mënees naa julleeb néew waaye bu ñu xasee àgg ci loolu moom ñu daal di sib ku julleeb néew bu jant bi tàmbalee di so te lépp duggagut kon naafila day araam julleeb néew noonu day araam ba jant bi sonat ba lépp dugg sib ga dellu si balaa sib gaa jeex rek ñu sëlmal timis door a mën a naafila door a mën a julli ab néew bu dee ci gis-gisu yoonu Malik kon ku bëgg a waajal ab néew ci gannaaw takkusaan nay farlu ci gaaw a waaj fexe ba ñu jullee ko balaa waxtu sib gaa ñëw maanaam balaa takkusaan yi suuf di jot fekk ñu jullee ko ba dem waaye nag mënees naa takk ne saa yu jàppee ne néew ba ku ko julleewul daal di koy jébbal borom mu soppi ko rek waxtu ne mënees na ko caa jullee amatut waxtu sib amatut waxtu araam baabul li ab buntu la fil ihsaani ci rafetal